Bismillah finin adala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'allumer la cloche de Ya notification. man lawal amru ya man la sharika lahu. tàmbalee ci yàlla day war ab jullit saa su ne saa yu bëggee wax mbaa jëf bismillaahi lay wax ni ndem wax naa ko la ca topp mooy julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saabaam ak i doon yonent bi. Xaadimu Rasuul la tudd, Mbàkke moo di Ahmadu. maa ngi ko naan jaajëfati moom mi ma tuddee Ahmadu. kullu naa junnu dihi aw junnu duhu noo di ay soldaaram ñi meeg dëgër tey moytu tooñ moo war soldaaram noo si ñëwoon pactu soldaar ca kanam Sëriñ Saliou nan ko ñeme te doon ay gor suñu digg ak Sëriñ Saliou ndax noo ko ne woon dañuy jàppe suñu bopp ni jëy sun ba demoon Badar loolu moo waral jëy sun moo waral diwaanu silku jawaahir fi axbaari Saraayir te ñooñe dañu daan dagg seeni bopp ku dee dem àjjana te fii kenn daggul suñuy bopp lu mat a bàyyi xel la yii fii jaar yëpp ak yi ñuy wax yëpp maanaam dara du ci dara lii dara mooy fas yéene dool sëriñ soldaar yi Sëriñ Tuubaa par la non violence loolu rek kay dara. mënoo ni da ngay toppandoo jàmbaar yi woon ca Badar te ñoom ñu daan dagg seeni bopp di sànni fa Badar te yow kenn daggul sa bopp lu dul di la bunduxataal kon kay da ngaa war a sant boo yemee ci bunduxataal. sama gaañi nañ leen gore jaayante duy caaxaan loo gis mu ñëw dafay jàll bu yendoo it du fa naan ku ñu jàpp mbaa ku ñu raje te nga yaakaar Xaadimu Rasuul cant gu rëy la war a doon ku ñu jàpp mbaa ku ñu raje te nga yaakaar Xaadimu Rasuul cant gu rëy la war a doon waaw ndax yaa gëm Xaadimu Rasuul man de dama leen ñee ci seeni daraja yu kawe yii waaw cey ku xamoon yéenay ñan sàkku ci yéen daraja yii yàlla na ko tedd ki def bu ëllëgee yowmal xiyaam mu jéggal ñu leen di bundu xataal waaw ki xamul faaw mu juum salaamu ala man ittabaal huda